menace am pour ñu invité bu wara ñeu féké ñu lay li tay Sénégal waye ni mom ñun ñoko bokk Gambia Sénégal ben la passage ñu jëlé Gambia di jaar yi bari na ñu liggé ñu ñëpp ci liggé la té ñu lay ko faax ci courage nak inshallah ci fit bu am ak ñaamara wala def liggé bu réew bi continuer liggé bobu pour Sénégal wa Gambia waaw leneen li moy ben atangé ni bi nga ñëw ci bop Gambia ak légui tay nak anniversaire yow nga ñëw Gambia lan nga mëna wax tay ci changement wu Gambie bi nga xamni tay la ak tay la am ak changement Gambie bi sans démocratie ñu ñep xam nañ ci ñaari fukki fan ak ñaar Gambia ci tolof tolof la nekkon yalla dimbal nañu lolu mëna sansé démocratie ñëwaat Gambia liggéey bi door nañ ko machallah liggéey ba nga do.